sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar. waaw sëriñ bi ñu ngi ziar bu baax. waaw Cheikh Modou Fall maanaam ngërëm li dañuy wax ni dañ ko ànd ak moom ndax bis yooyu ñuy wax ni ci la ngërëm li sosoo bis yu ci bari daan nañ ci ñëw di ànd ak ñoom daayira yooyu ñu daan def tàmbale ko ca Paal Mbawor it seen dëkku cosaan fa la laan fekk di ànd ak Serigne Abdou Khafour ak rakkam Serigne Bara Bey mi nga xam ne mooy suñu genn wàll ak njabootu Serigne Abdou Khafour yëpp wax dëgg yàlla kon ñun moom bis bi dañ cee bokk te bañ ko tàmbalee ba léegi ñoo koy ànd ak ñoom wax dëgg yàlla te bis la boo xamante ni bisu barkeelu la ndax ngërëm moom ku ci teew rek sunu borom mën na laa faj sa aajo mën na laa jéggal kon yàlla na yàlla jéggal faj suñu yàlla ci barkeb xasida yi barke borom Tuubaa. waaw di sant sunu borom rek moom mi nga xam ni moo ñu may ban fekkewaat ko ndax wax dëgg yàlla ku ne xam ne ñaar at a ngi nii nañ ko daan defee wuñ ko ni waaye teewul yi daan ko jëmmal ngir lu baax moom kenn du ko bàyyi xanaa kay day am noo koy defee kon nag tey jii bu ñu dellu see tey defaat ko nii te koo xam gis mbooloo mi fi teew xam ni mbirum sëñ Touba amul tànk ginnaaw kanam rek lay jëm. waaw xanaa kon kii waaye maa ngi ci baax sax maa ngi ci njàng bu baax de waaw ñu ngi ci daanaka koor gi rek moo tax ñu dalu ni waaye daanaka lu mat juróom benn weer ñu ngi woon ci àll bi nekk ci tournée yi waaw moom ñu ngi ci baax a baax a baax. waaw ñu ngi waajal soppe ñu ngi waajal yu am solo yoo xam ne maanaam dañ koy gën a yaatal ci njàng mi rek ndax xasida yi moom sëriñ bi def na ci lépp. waaw dañ cee nekk rek sëriñ bi jàppale nu ba liñ ci bëgg lépp ñoo may ko ni nga ko bëggee barke moom waaw mboolem ko seetaan Référence TV ñu ngi lay siyaar baax di leen ñaanal sunu borom yokk xéwal yi barkeb sëriñ Touba barkeb xasida yi jërë ngeen jëf